dina dalal ci ci keur bi encore ga man la ñam day ndaw présidente groupement fédération bu keur bi encore ga di présidente calabas ci ci commune ñassen may tuddu ndey khadid diou dekk diosom ma ngi tuddu fatim touré joge keur bakare keur bakare keur bi ar nak sori na sori wu ndox 3 km la ma ngi tuddu mbay djul djien joge ñangeen malik di jang ci fi formation ñom te ñangeen malik ak fi man na 40 km ñu fi ñew le 8 janvier de 2021 bi ñu fi ñew pour défar ay pour ñu fi ñew pour défar transformation wax dëgg ñu dalal ñu baax jox ñu lekk bu sour suñu dara manki wul fi jox ñu fuñuy teud masallah ñu sakk ci xam xam nak ci commune lañ boole commune ñe sen jaagan barka diosom formation bi nak 4 jours la 4 jours dañu ci jangal ñenti matière bi transformation ci walum sabu bi nga xamne mom lañuy sango def nañ sabu fotee kay bi ay ordu zewel mada yeb nit ñi koy jangal lool dal lañ ñewon fi pour def ko formation a part lool nak bi ñewé fi bop légui ñu ñu jël en charge suñu lek suñu nan fi dal lañu loger lepp li nga xamantene ni suñu besoin la rek ñing ñi koy defal légui formation bi démarrer la demb la démarrer ah ñu nekk ci ak jigéen ñi takku ño xamne war nañu mëna 50 personnes ñam lañuy formé ci ci tebbi encore la première la baye mais actuellement ligéyuma ma ngi don def ben formation ma ngi don def stage ci poste de santé bu Diosone j'ai fait 6 mois de stage ma ngi jot sama attestation à part ça secouriste polyvalent j'ai mon diplôme en secourisme wa pour l'instant nak ñing fi ni pour des formations pour gëna yok suñu niveau ci transformation yi ak yeneen ak yeneen te bëgg nañ cey yok leneen nak lo xamantene ni dinañu amal importance pour ñëpp jigen ñëpp ñu mëna développer wu ci lepp ba kenn dootu soxla dara dikoy laaj sey jëgeur wala nga koy laaj keneen ko xamantene ni lo xamne mën nga ko defal sa bop pour amal ci sa bop formation ba xamne ah masallah bu sotte ndirignam mom ken xamut fu mu yam ah ndax dang dan jënd sa saabu ah lu leen neex lañ la koy jaay ah ordu zewel non boko liggeyele sa bop nak ah set noko mëna jaay ci num gëna dimbalé dimbalanté biñ wax ak num gëna yombé mën nga koy def xam nga lolu ba légui dimbalé jabon la wa ta ba tay tam yokku tay dekk la normalement mom dal amuñ sen fay dal wa ko ko sen mom amuñ sen fay wa formation bi mom amna importance bu baax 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 parce que tay ji su fay contane da ngay dam di jënd ci boutique yi ngay jënd ben goutte eau de javel 500 francs wala ngay jënd ben goutte madar 800 wala 1000 francs lolu nga fe nga def ay transformation mu amal la ndir nga jënd nga jël ko défaral ka sa bop mu don lo xamné li ni ni yang ko utiliser ta yow ya ko défaral sa bop def nga formation ba am expérience bobu nonu lolu yaakar na né lolu rek ndirign la wa amna ndirign torop ndax jigen ñi daan xey ju tok di wax lu leen war ak lu leen war yeb legi amatul fenn ndax keur bo dem do fa fek kenn dëkk bo dem bo la ko lacc ñu ne mu ngi dem ci centre yi di liggey ndax leket bi dal am na ndëriñ ndax ngëriñ bi yëpp ci leket bi lañ ko jëlé ndax indi na ndëriñu jigéen indi na ndëriñ yu bari dal ndax leket bi indi na fi dama tuñ ci bitigi di lepp kenn sa sutura dal kenn sa sutura dina sang ndëriñu formation bi koko natt rek mën na ko romb gis nga ñun ñi nga xamni ñoo ci dak jak wax deug yalla ne dama jëlale sax ay million ñu ci am xaaliss wala ñu ci am dara waye bolo bi mbolé nit ñi rek dafa jarlu ne ci adina
ndax fi ne kenn ku ne lu ngi sori sori yena bokk nday yena bokk bay sango kay bi don lo xamanteni ni même bu nodul pour sangu ni rek dafa bax ci yaram parce que day dene fever yu bari ci sa yaram parce que dañ ko defare ak set matière yi nga xamanteni ni kepp ki nga xamne yang ko utiliser muy ay kuli ay yenni fever yu sew yi du la sonal kon formation bi amna importance bu baakha baakha baax sa bi kepp ko xamne am nga tas kuli yaram way xassan wala sa dom am ko gomi bop ak yu deme nonu so sangoy sa bi machallah ñun de luñ ci am jeex doyou ñun de luñ ci liggey mu jeex te ñun suñ liggey bu ñaari fan mën nañ ci liggey fané rek es dik tak kala bass yi duggal ci dekk yi xamatuñ lan moy jëg xamatuñ bank te lepp luñu soxla mu ngi fajo ci dekk bi loolu yëpp kala bass yi mako waral ñu leen sante bu baaxa baax amuñ ci loolu ñu dëtt ju ñu jangal lo xamni ni bu soté suñu jëriñ la lo xamné amna tambalé wa kenn xamu fu ñu yam formation liñ fi jàngalé yépp am jëriñ non té yépp dag boko bindé rek ñu am ñu amna ño xamné bu nexé xel nak sax mën nañ ko japp sax jërul bind wa ñun secrétaire dañuy bind ndax boy yégué da ngay def compte rendu sax nit ñi la yébal légui ci form ci biir formation bi tamit ñun ñëpp ñi nga xamné ni ñu ngi fi ñëw fi té formation kasse tax leena jox bëgg li nga xamné loolu ñu yobbu seen dëkk yi pour wan ko seen wa dëkk yi di ci liggéey ba nga xamanteni ni dina leen mëna amal jëriñ bu baaxa baaxa baax muy ci walum joxe bi nga xamné ni sa jëkkeur mu ngi la koy financer mu doon lo xamné yow yang koy défaral sa bop diko amal sa bop sans pour autant que sa jëkkeur jox la wala keneen jox la ngay liggéeyal sa bop dal lool rek kenn mënu ko fay astama ñu andi la defal la formation bo xamanteni ni defal ko gratuitement pour lan pour jigéen ñu ñu développé wu kon importance bobu rek yaakar na né lool rek kenn mënu ko fay dañuy jàngal tamit and ak nañu ak patience ndax dañu né dañuy gël diñu forcer dañuy laaj par ndank ñi jàngal daan and nañu ak dal ndax nit bokay jangal da ngay andak dal deug yalla ñi jangal dal amuñu ben problème motax na li ñi jangal tamit ñun mu dugg na señ bop bu baax xam xam duñu jangal ci fi ñu ñew fi kër Birane Faradja ñom bit mom suñ dara manki wul dal ñom ñi fi andi dal lepp luñ fi joxe def nañ ko séré nañ ko ci ñun dal wa suñ dara manki wul ñu leen sant bu baax nak di leen jërëm ñom ñu nekk ci xaw mu ngi leen di sant suñu sant ak ñom amna commencé mais amut fu mu yam kon wax deug yalla formation bi mom bu baaxam tor rek kana ku ci dugg wala am la sansé am quoi ko am sansé am formation bi ma sha Allah jigen jambat duñ dara fu nekk ni ak son karam da amuñ fayam ndax li yeum moko fay indi ñu koy gëreum dal diko ñaan yalla yok leen ca kaw ak xaw ñu ngi sant di gëreum wa action karam parce que tay suñu démé ba mën li ñom ñoo tax parce que ben loxo mënu il faut que mu am kuko sukkandi pour mu mëna aller de l'avant kon ñu ko ñu leen di sant di leen gëreum di leen di ñaanal yalla di leen wax ne leen ne fi ngeen ñu bëgg agalé yalla nañu fa yalla agalé bala ñi toggé fi di leen yalla nañu fekk ñi ñi rekont ay million li ci formation li nga na sabu bi mo gëna mëna gañ sabu kuko liggéey ba di leen def ko ci caisse denc ko liggéey ko ren ba di leen su amun ñen dama la liggéey la wa ak sa yow kërëm ñu leen di gërëm bu baax baax di leen sant bu baax waaw ñu leen di gërëm di leen sant ñeriñ di ñu duggal ci ñun sant neen leen ci bu baax gërëm leen merci ak sa yow kërëm wa ak sa yow kërëm merci ñeriñ dem